góorgóorluwaat pour nga xam ne comme li nga mujjee sànq inna fata man yaqulu ha anaza laysa fata man yaqulu kaana abi maam lii bul ne samay maam ak samay maam ñoo fi doon def lii waaye man naan man lii maa ko def te boo xoolee moom dénkaane ki doon dénkaane loolu dafa leer si nañ ci ak dundam boo xoolee moom sëñ bi ndax bi ñëwee yàlla wërsëgale na ko dogal na ci moom ab famille bu am solo njaboot goo xam ne njaboot gu dañ leen xamoon ci mbaax moom jàng alxuraan xam-xam nangam boo xoolee ay waajuram maamam ak yooyu ñëpp ci xam-xam ak fu baax lañ bokk waaye bi ñëwee maam doylawul loolu boo xoolee dafa liggéeyaat laxasaayuwaat ba man jamono ji moo aw turam fu ne nga koy dégg maam daa ñëw maam diñ naan yokk ci xar mi karaw fekk noonu laa ko mën a waxee maam fañ leen fekkoon da leen gën a yokk maam fu ñu tuddee Mbàkke jamono ji sëñ bi ci seen xel ci moom lay def ci sëñ bi te amaana maam suuf maam ab bànqaas la ci Mbàkke waaye fu ñu tuddee Mbàkke seen xel day dem ci moom moo tax na baxtukum maanaa laa kaddin bada lii qabla an araari dan mu abada maam njëkk muy gis maam muy am ngërëm maam daa sonn noonu waaye bu ko neexoon bu ñëwoon ne maam samay maam kat def nañ ci ñoom ñoo daan moo ko alxuraan nangam bu ñu tuddee alxuraan seen xel ci ñoom lay dem kon amaana kon coono boobu du ko def waaye it mu teel a yee ci Sëñ Fallu ci dénkaan bi xamal ko ne kat ab famille bu baax na loolu waaye nit ki lu mu fàggal bi foofu moo gën comme ni nga ko waxee kun xisaamiyan waata kun ibaamiyan moom Sëñ Fallu sax moom daana wax ci ay waxam niñ koy nettale daan wax naa noonu doomi diw ak diw moom rakkal rek waaw kon amul solo daal nekk noonu ay yoon waay doomi diw ak doomi diw loolu mu amul solo ndax ay teggin dafa am solo mel na nga war a mel comme ni ko woykat doon waxee naan bi jiddin laa bi jiddin kulla majdi mu ne fa hal jaddun bila majjin bi majdi maam góorgóor rek mooy tax nga am solo waaye du nga sukkandiku ci say maam fekkoon dañoo baax yow nga ñëw mel na ne nit loolu moo du tedd moom maam da ngay gàttal sax saw askan nga gàttal dañ naan judd ci gileen naan ma ci baax xëy dox yi mel noonu waaye am na solo lool te it ci dénkaan bi tamit jàng nañ ci comme ni nga ko waxee inna akramakum indallahi atqakum comme si bi sax moom mi ngi ko doon wax lu mel noonu id akramul ibadi indallahi aktharuhum taqwan bila shibaahi ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne mooy ki gën a ragal yàlla ay teggin lu am solo la comme ni nga ko waxee sànq teggin day nëbbu ak réer mais gis koo xam ne amaana xam-xamam lu néew la waaye day taxoo noppi rek foog fekk ma ngay noppi bañ jàpp ne maam borom xam-xam la waaye lu ko may lu tax ñuy njortee ko njort bu baax boobu ndax dañoo gis muy noppi rek maam am ay teggin maanaam di ko si misaal ko waxee am ak yare tax ñu ñu foog ni jël ko fab ñu jël nit fab ko teg ko ca kaw ñàkk ay yare tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw maam kon amub yar dafa am solo bu baax même dañ naan la bu fekkee dañoo tegoon xam-xam ak yar maam nga am xam-xam te amul yar maam nga jël teggin ya te wàcc fa xam-xam loolu moom mu ëpp njëriñ xam naa ne leeral yi am na solo lool Sëñ Fallu jëraatu jaar ci wasiya bi kon xam naa dañuy li ñu laaj mooy wasiya bi ab dénkaan la boo xam ne sëñ bi moo ko dénk maanaam ab darsu bu mu ko doon jëm Sëñ Fallu naka la jëmmalee li ko Sëñ Seexul Xadiim doon dénk ci xam waaw ñu ko waxee rek dinaa xam dénkaan la nag war nañoo mën a xam ba xam tuuti dénkoon maam moom kooku mën na la jëlee li nga si wax sànq rek doy na si ndax nee nga doomi diw moom rakkal rek moom mooy ki la wax kon kooku mën na jàpp ne wax nañ ko woon dégg na bu baax la xam naa dafa am benn béy moo fàtte woon bu am solo sax mu naan nizaam alxayyu aasha bi azmi mayitin ba daakal azmu xayyu boobu maytu mu ne bu nekkee ne nit ki day dund si ay yaxi maamam si dëgg-dëgg yax boobu noonu mooy dund waaye moom moo faatu maanaam nit ki di ndamoo koo xamante ne comme faatu na ba pare day mel ne kooku faatu ko muy dund waaye moom daa faatu léegi Sëñ Fallu moom baax na ko ñoom dañoo jàppoon ne ak njub rek li Sëñ Mourou Moussa doon wax sëñ bee waay juróom loolu yaram la moo la waaye moom mu ne Moussa ak njub ko day ak njub ko day ak njub moo ko day maam ñoom dañ leen a yar boo xamante si ni di ndam loolu bokkut si seeni aada loolu suñu daal wax na rabba qulubana wa ajsamana fal kullu saafin wa naim am sëñ bi di leen a yar si seeni xol yar leen si jëmm ba koo si gis rek maam set na si biir set na si bitti loolu taxoon ba Sëñ Fallu am na benn waykat bu doon ko xam ne sabaxta jiilaka fi ilmin wa fi adabin
am bu ko fi intisaab ne ko sabaqta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadaila lam tuzhar biha fikarun ne tuuba liman ataahu li istighfari waylun liman yatihi li inkari mu ne ko moom kat yow jiitu nga sa maas si xam-xam ak ay teggin ak ay ngëneel yu rafet mu ne texe ñeel na koo xam ne dikkal na ko tuskar nag ñeel na koo xam ne dikkal na ngir di ko weddi ba tey sëñ bi boo xool si Nahju Qadaa'il Haaj day wax ne waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diin yakunu asbiya wa bihima yafdulu man qad fadala la bintisaabihi liman qad iqtara min jihati abi ummi wa abin fa fihi majtahid maa taaddubi mu ne nit ñi li ñu rawante si xam-xam lay doon ak si diine waaye néewul si ay askan wax bu nekkee ne si wàllu askan ñun ñëpp ci aadama la ñu mujjee ak xawaa comme li Ali yi doon wax ne fa in atayta bi faxrin annaasu jihatul min jihati tamsili ak faun abuhumu aadamu wa ummu xawaa fa in atayta bi faqrin min zawi xasabin yufaaxiruna bihi attiinu wal maau mal faqru illa li ahli l ilmi innahu ala huda liman istahdaa billah ne wa qadru kulli mri'in ma kaana yuxsinuhu fal jaahilu li ahli l ilmi aadaahu nga xamante si ni maanaam ndamu si yow askan moom daanaka daa bëriwul njëriñ maanaam bi muy aw askan moom bokk si askan bu baax lu am njëriñ la ndax yéen a dégg boo dénkaane mu ne booy denc soxna nga wut koo xamante ne ci aw askan bu baax la bokk loolu lu am njëriñ la waaye daa doyut maanaam boo si bokkee da ngay fexe bañ liñ ñaan kenn tingoom nit mu lay féete suuf xam nga dañuy jàpp ne ñun mag ñi ñoom ñooñu tungoom mag ñi ñooñu tungoom ñun kon waruñoo jëf loo xam ne yées na li mag ñi jëfoon waaw war nañoo fexe ba kii ñu tingoom nag nga gën a gàtt kala tingoom te moom lu doy waar waaw si loolu suñu mbay jaxate doon na si wax ay bëy comme sëñ bi doon na wax ne ñu ngi dégg suñu mbay jaxate nag suñu làmmiñam lay waxee macha allah non bul dox di sukkandikoo kenn nag jëfam ba jëfoo bàyyil ku nekk ak jëfam jëf nag sa jëf ba jafe ne bàyyil sa baay ak sa ndey ak seeni jëf nga fexee jëf ju gën seeni jëf yow bay faloo kafaay ne baaxal ba dee fi la géejoo seen a koy wuta xam te xam ne kuy tagg ak kuy xastane ay xéemale mu ne xastee fi xew ak di fen kuy mer di wax si ayib kuy bëgg di wax lu la sax loo xam ne li gëmu kuy bëgg ci yow ne la yaa gën ñëpp saabu melee ci yow ne ñëpp la gën wax si ayib wane ko kon ndénkaan bu am njëriñ la ñu si mën a jàngal yu baree bari mën nañ ko see jëlee nga xam ne ki ko sëñ bi doon dénk mooy Cheikh Mamadou Fadal ndaa mel ne bàyyi na ko xel bu baax ba loolu gënu si ay mbiri boppam si jëri boppam si la sukkandikoo mën a taxawal waaye doodoowu rek na sëñ bi mooy waajuram ba taxul mu mën a mu jëf mën nañoo jàpp ne jëf na li nga xam ne moom la war a def naan joué na kii mission réussir na daal incha allah jërëjëf sëñ Fallou macha allah daal di leer na ñi am na solo kon daal li ñuy jàpp mooy sëñ Fallou dénkaane bi joxuñ ko ab risaala bu fekkee ab risaala la woon mu lem ko teg ko fee da koo jëfe comme ni nga ko waxee ci njabootu sëñ bi rek si Mourou Moussa mi nga doon wax naan sëñ bi waajuram wala nu nga ko waxee waaye ak njuba ko doy moom jub la tànn sëñ Fallou tamit moom noonu la ndax yaakaar naa sëñ bi dañu nett ne woowoon na leen ñoom ñett xam nga ñoom ñeent moom Cheikh Modou Moustapha sëñ Fallou mi ak sëñ Massamba ak sëñ Modou Rokhaya Bousso ne du ma wayjur kenn du ma magi kenn mais sëñ Massamba moom loolu fekkee du ma wayjur kenn moom du ma bàyyi kenn sëñ Fallou ak Cheikh Modou Moustapha ñoo moom loolu du ma nijaay kenn sëñ Modou Rokhaya Bousso kon nga xam ne teeloon na reena kii naam doon nga xam ne dañuy xam ne maam sëñ bi dëgg la seen mbokk la waaye li fi nekk day jaay maanaam dañ ko war a jënd comme suñu Fall ko teeloon na xam loolu mooy naan joxatu bu nu wati yabil irada loolu moom xamoon na ko kon amaana suñ bi waajuram waaye daa teel a maam xam ne li fi nekk day jaay mu nekk taalibe maam jaayante li nekk jaayante koy nekk comme ni ko suñ bi mujj mu doon nañu wax ne daan na wax ne ku lay jaay comme lu xaw a am relation ak dénkaane bi ku lay jaay yàq bu rëy moom doo ngay xaar si aadama rek comme li nga wax sànq abuhumu aadamu wal ummu xawwaa
dee jaay yàq bu rëy day xaar ko ci Adama bu fekkee xam-xam ne am li lay jaay maam doylu rek ku la ëpp al adduna bi lu nit bari te amut ak doylu maam day sonn rek day sonn ndax yow yaa koy gën a am dalu xel li naan dalu xel dalu xol yow yaa koy gën a am maam fi mu toll mi ngi xët-xëtee ko wut nangam ndax adduna bi ci biiram mën na am na ko waaye du doylu comme ni ko yéen doon waxee moom doomu aadama biiram suuf rek ko lay bu amoon ay wurus ci or yi maam ñaari wurus dana wut bu ko ñettee wala nam ko waxee sallallahu alayhi wa sallam kon amam bu bàyyi te doylu amu ca kon daanaka amul njëriñ tamit waaye tamit xam-xam comme ni nga ko waxee sànq bu indi ko teggin nag ku la jaay xam-xam bu rëy yow bu bari yow xaar ko ci teggin kon ni nga ko waxee am na solo xam naa li ma ci dolli ko rek li nga wax ne suñ bay jaxate suñ moo woon ne ci aw laa mi lay waxee loolu lu am solo la loolu lu am solo la kon nañuy gën a déglu suñ bay ndax daanaka ñoom boo xoolee ay téere la ñu bind ñoom li ñuy wax daanaka li ñuy dem di ko jàng ji ndax niñ koy tënkee rek naa yoonu maam ñaara rek def lu baax bàyyil ko boo xoolee ñoom seeni téere daanaka la suñ bay daanaka xekk ma lay wax moom suñ bay jaxate boo xoolee daanaka li ngay jàng si téere yi ci bari loolu la fay kii di dëdlu àddina ak nangam di soññi am solo ndax boo xoolee lii dafa am relation ak li ñu doon waxtaane lii nii mun wax ni dafa am relation ak li ñu doon wax kon Sëñ Fallu xam naa ñëw nañ ci pandawu émission bi di la bàyyi rek maam bu ñu doon jox ab jikko bi nga xam ne moom la gën a remarqué ci Sëñ Fallu ban nga ñu jox nga jaare waale foofu tàggoo ci nii Sëñ Fallu moom de maa mën nañ ne waxar àlla moom coow la fekk baax waaye benn rek bu la gën a marqué Sëñ Fallu boo xam ne moom gën a remarqué Sëñ Fallu boo ñu baaxee boo defee di def ci jàngat te tàggoo waale waaw xam naa ne wax ñu ko di wax ne moom ñu gën a remarqué Sëñ Fallu xam naa xaw kii daanaka kii toog yëpp la remarqué ne xam naa ne woyof daal moo ñu gën a moom si gën a marqué. ñu ak tawaatu. daanaka koo xam ne ku toroxlu rek yàlla yëkkati la. waaw dëgg la. waaw daanaka jikko jooju moom moo gën a marqué si moom si moom daal. waaw xam naa ne ndénkaan bi ñuy def rek. comme li ma waxoon sànq rek gën see bàyyi xam maam loolu wax ju am njëriñ la waaye. mooy koo xam ne dañ laa tënk moom fexeel ba kala tënk bu mu la fee. bu ñu jàppee ne mag ñi moo ñu toll rek ñu ñëw jëf loo xam ne yées na la mag ñi jëf. dëgg la te ñuy tënku si njàngam sëñ bi ndax sëñ bi moom lépp bind na ko. xanaa ñun ñoo doy waar boo xam ne daanaka nangootuñoo gëstu xam-xam. waaye lépp moom fa moom. dëgg la daanaka bind waxoon na ne. téere yi nga xam ne moom nga war a jàng moom warul la nga bind. def na la ko waroon. te ñun ñoo war a def. yitte pour jéem koo jàng. ak gëstu sëñ bi gën koo xam. ak ay doomam. gannaaw waxoon nañu téere yi dañuy bàyyi ak jumaa ji ak ay doomam. gisatuñ doom yi gisatuñ jumaa ji moom fi. waaye téere yaa ngi waaye nit ñi tamit daanaka dañoo doon dootu da jàng xam naa ñu gën a góorgóorlu rek. incha allah waaw yàlla baax na. waaw kon Sëñ Fallu nga tàgguwaale mbokk yi rek mën ngaa tàgguwaale say kàddu yi incha allah. waaw li ñu tëjee xanaa di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha yàlla dëgëral ko ñoo ngi gis liggéey bu am solo bi ñu liggéey mel ni université bi nga xam ne moom la taxawal dana si baax loolu pour ndaw ñi mën a gën a gëstu xam-xam di ñaanal li nga barab bi tamit suñu soxla dara yàlla dëgëral ko ba liggéey bi liggéeyal si bi mu matale ko ak mbooleem ñu fi ñu si ànd ak ñëpp rek nuyu mbooleem ñu leen ñu si jërëjëf Sëñ Fallu macha allah xam naa ne waxtaan bi am na solo lool xam naa Sëñ Fallu moo doon waxtaan Sëñ Fallu xëy na loolu moo tax waaye xanaa di la ñaanal rek suñu borom gën naa taxawu barke Seex Xaadim ba xam-xam bi ngeen yëngu mu kàttanal leen ci ba li ngeen liggéey sëñ bi mu àgg barke Seex Xaadim bokk ci ñi nga xam ne ñooy doxal liggéey bi sëñ bi xam-xam bi sëñ bi doon digle ñu ci soññ ci téeréem yi téere boo réew sëñ bi boo ubbi doo ci gis baaramaay moom yaakaar naa doo wane baar bu fekkee am na kon yéen a ci tool bi yàlla na bu tool bi booy barke Seex Xaadim kon mbokk yi comme ni ko Sëñ Fallu waxee moom nee na jikko ji ko gën a bàyyi xel ci sëñ bi yëpp moom Sëñ Fallu jikko yëpp am solo waaye comme bi mu ñu dénk kon ñun mooy tawaadu te yaakaar naa Sëñ Fallu fekkoon ne maam rëy maa ngi jégal ci kàddu gi fekkoon kenn war na ko def kon bu wane woon mu def ko ndax koo xam ne dañ ne Seexul Xaadim mooy sa waajur moom yaakaar naa aw askan kon loolu moom jër ndaw mu foofu la yem wax dëgg yàlla kon tawaadoo ku ko def ni ko yonte bi waxee ku wàcc sa bopp suñu borom da lay yëkkati kon
kon loolu suñu Fallu ab dénkaan la boo xam ne suñu Fallu moom moo ñu ko dénk kon ñu ngir mu bëgg xam ne dañuy yéene ak yëkkati ko xëy na moo tax kon yàlla ñu ko suñu borom defal sëñ bi comme ni nga ko waxee moom wàcc na loolu sax suñu bay yaar am na bay doon ci wax suñu moom nga wax ne mooy wax ci làmmiñu sëñ bi sëñ bi ne ci sama làmmiñ lay waxee maanaam sëñ bi wax nee na wax na bind na def na ñu gis man comme ni mu ko doon waxee wax naa ngeen gis wax naa ngeen dégg boog ma jëf ngeen gis ma bind bàyyi kon wàcc na suñu bay yaar da ne woon sëriñ bi wax na bind na def na nu gis te digle na yii moo ko war kon wàcc na musula mooy musula ko kon moom si làmmiñu sëñ bi lay wax kon macha allah wax ji leer nañ kon xam naa mbokk yi foofu la ñuy wàccee kàddu yi di santaat yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey waxaat jërëjëf borom Tuubaa ñaan laa si Muntaxa mi nga xam ne xam-xam rek ko ñor di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko ba naa li yéenee liggéeyal sëñ bi bëgg ko jaare ci xam-xam tamit yàlla moo may ko kàttan ba mu àggale ko ci barke Seex Xaadim kon xam naa nekk noonu tamit la ñuy ñaanalaate si Mustafaa mi nga xam ne moom moo jiite barab bii nii di daaree kaamil di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko moom it ci liggéey bi muy liggéeyal suñu borom nangul ko lépp ci barke Seex Xaadim kon mbokk yi seen émission bii di Wassare Seex Xaadim nga xam ne ay dénkaane Seex Xaadim lañ fi daan weccante ak yéen kon ñu ngi tëyaat tey rek di leen jox dig daje ci beneen numéro barke Seex Xaadim day ñaan suñu borom mu may ñu kàttan ak man-man bañ àgg ca màggal gi ak jàmm màggalee ko ni ko borom màggal gi déglee barke Seex Xaadim tam nangu ñu lépp kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu